أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ضير الرضوان والتمكين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi te mooy Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyuri ñu tolloon nag ci Daaru Salaam nga xam ne mooy ñaar fukkeelu dëkk ak benn ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa kon xëy na li gën a waral sëriñ bi jóge Mbàkke Bawol ñëw Daaru Salaam mooy mbooloo mi ñëw gi ñu doon ñëw ci moom di tàncaloo ci ñu koy siyaare ak maanaa daal mbooloo yu bari jóge fu nekk waaw di ko fekk Mbàkke Bawol ba mujj nag yëfee bari lool xam naa loolu bokk na ci li gën a sabab sëñ bi jóge Mbàkke Bawol ñëw sañc Daaru Salaam gi nga xam ne sëñ bi da ko sañc ngir jaamu yàlla ba noppi teg ko ci ndigalul yàlla ak tànnalug yàlla koo ko tànnal comme ni ko sëñ Basiiru waxee waaye ñëw fa ngir ne maamam wala ay maamam ñoo ko sañcoon wala boog ngir bëgg fu mu baye wala fu mu sàmme waaw sëriñ bi wax na ne Daaru Salaam ak Touba ñooy ñaari dëkk yi nga xam ne ñoo ko gënal ci ay dëkkam waaw ci dëkk yim sanc yëpp ndax yéene jim am ci sanc gi day yéene ju sell te wax jooju bu ñu delloo ci téereb sëñ Bachiru mu sëñ Touba tudd Minanul Baaxil Xadim danañ ci fekk loolu comme noonu ma ko waxee kon li sabab mu sanc Daaru Salaam ak Touba du lenn rek lu dul ngir créer benn environnement boo xam ne dañ koy waajal mu dëppoo ak jaamu yàlla ak liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo sabab sancug Daaru Salaam ak Touba kon nag ci weeru safar ci njëlbeenu ama dasachin te mooy 1304 ci atum jullit tolloog 1886 ci atum tubaab ci la sëriñ bi sanc Daaru Salaam mu nekk bërëb boo xam ne daal buñ ko dee seet mi ngi nekk ci penkum Mbàkke Bawol maanaam ci penku Mbàkke la mu sore ak Mbàkke lu toll ci ay 3 kilomètres sëriñ bi nag am na fa lu toll ci at waaye diir ba mu fa nekkit comme nam meloon rek waaw maanaam bi mu nekkee Mbàkke Bawol comme noonu rek la mel wala sax nu ko raw ci mbooloo ma nañuy ñëwee ak wërsëg waak xéewal yaak yu mel noonu sëriñ bi ni mu nekkee woon moom it jaamu yàlla gaak ak di yar nit ñi ci noonu rek la continuer wala sax loolu da ko yokk kon ci Daaru Salaam googu ci la sëriñ Mouhamadul Moustapha moom mi nga xam ne moo njëkk a wutu sëñ Touba ci Daaru Salaam googu la gën a àddina ba tey sëriñ Mouhamadul Fadil nga xam ne mooy ñaareelu xalifab sëriñ bi moom it ci Daaru Salaam googu la gën a àddina nga xam ne ñoom ñaari ñëpp ci atum 1886 ci la ñu gën a àddina tolloog 1306 ci atum jullit nga xam ne juróom benn weer la ñu magantee ak fukki fan ak juróom-ñaar sëñ Moussa moo ko magee sëñ Fallou juróom benn weer ju tegal fukki fan ak juróom-ñaar ndax sëñ Moustapha mi ngi gane àddina ci weeru tamxarit di muharram sëñ Fallou gane àddina ci weeru maanaam rajab ci ñaar fukki fan ya ak juróom-ñaar lu bare bare nag bu ñu seetloo ci biir xaside yi sëñ Tuubaa yi sëriñ bi day indi turu Daaru Salaam gis nañu bayit bi nga xam ne da ciy ñaan yàlla ne ko suñ borom nanga ma defal jàmm ju sax yow yàlla yow mi tudd asalaam defal ma ko defal ko sama njaboot ga nekk Daaru Salaam ba tey ci beneen bërëb gis nga sëriñ bi di wax ne yow sama sang bi yow mi nga xam ne yaa gën ci ko yàlla yónni ci mbindeef yi yónnante yàlla yónni ci mbindeef yëpp yaa ci gën
maa ngi lay ñaanal suñ borom defal la salaatu wasalaam yaa ak sa waa kër ak say saxaaba waaw salaatu wasalaam gu sell goo xam ne daf may tayelal maanaam daf may naatalal neexalal ma sama dëkk bii di Touba ak sama dëkk ba nga xam ne mooy Daaru Salaam kon gis nga da koy faral di wax ci xasida yi lu bari ci xasida gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko def bi mu nekkee ci Gabon danañ fa fekk lii ba tey te mooy day ñaan ba tey ne suñu borom nag ma wommat delloo ma Daaru Salaam gi nga xam ne falaa doon deeyanteeg yow ci ay aaya di jàng alxuraan te it na nga yëkkati sama gox na nga ko yëkkatee ci man waaw loolu ci gis nga bayit boobu sëñ bi wax na ci Daaru Salaam kon nag ba tey du yellu du jaadu bu ñuy waxtaan ci Daaru Salaam ñuy mel ne luy fàtte wala di bañ a tudd borom Daaru Salaam te mooy maam Cheikh Anta nga xam ne rakki Sëriñ Tuubaa la doon ab soppeem boo xam ne sëriñ bi daf ko gërëmoon lool di koo xam ne ba ko sëriñ bi jox Daaru Salaam di ko may booba fukki at ak juróom-ñaar rek la am nga xam ne sëriñ bi daf ko wax ne ko wàññil limu mbooloo mi nga xam ne jébbulu nañu ci man bi ma sañcee Mbàkke Bawol ak léegi nu ñu toll ba mu ko limee ba àggal daal di wax sëñ bi ne ko nangam lañu te mooy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent sëriñ bi ne ko boo ci boolee sa bopp ni ñuy toll mu ne ko téeméer la ji doon sëriñ bi ne ko kon ñoom ñëpp nañu nekk ci saroon waaw di déglu sa ndigal comme ni nga xam ne noonu laa la mayee Daaru Salaam mayaale naa la mbooloo moomu di juróom-ñeent fukk ñooñu ak juróom-ñeent bi nga xamee ne lii am na nag ci la sëñ bi diggalee waajuru maam Cheikh Anta di soxna Anta Ndiaye ne ko mu des Daaru Salaam ak maam Cheikh Anta nekk fa ak moom kon nga gis ne sëriñ bi noonu rek la baaxoo di def ak ay mbokkam yëmul sax ci ay mbokkam mais ñëpp rek waaw mbindeef yëpp rek noonu la baaxoo di def ak ñoom da leen di taral di leen yaatal di leen dimbali kon nag yàlla na ko yàlla fa yàlla na ko yàlla jox lam ko tànnal xaadalahu lahu maxtaara lahu kon loolu mooy li jëm ci Daaru Salaam ñu ñëw nag ci Touba Touba nag mooy ñaar fukkeelu dëkk ak ñaar ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa ci niñ koy limee waaw kon dañuy dellu ci ayab alxuraan bi nga xam ne ci la sëriñ bi tibbe waaw wala ci la sëriñ bi niitoo baatub Touba waaw dañuy dellu ci aaya boobu bala ñoo dugg ci faram fàcce yi dëkk bi nga xam ne mooy Touba te mooy dëkk bi yàlla sàmm dëkk bi nga xam ne yàlla moo koy wattu kon Touba dañuy fekk baatu Touba ci ayab alxuraan bi nga xam ne sunu borom moo ko wax te mooy allazina amanu wa amilu salihaati Touba lahum husnu maab waaw ñi nga xam ne gëm nañu tey def lu baax su ëllëgee yomal xayam yàlla dana leen faye ak texe waaw Touba ñoom ñoo koy moom ak delluwaay bu rafet te mooy aljanna kon Touba bu ñu delloo ci téere bi nga xam ne mooy aljalaaleeni nga xam ne day firi alxuraan da cay wax ne Touba garab la gu ne ci biir aljanna ki nga xam ne moo ne ci ron garab gi war di dox maanaam war ci aw fas wala gëléem wala daal war daal ci ba noppi nekk ci biir ke xeru garabu Touba googu mën naa dox téeméeri at te du jeexal jëmmi ker googu nga xam ne kon garab la gu yaatu waaw kon yaatu na ay ker lool doon na lu tàlli ay ker nga xam daal ci ni jëlaale ni waxe nii mu ne suta àgg ca fam yam kon bu ñu sukkandikoo ci wax jooju dañuy gis ne kon Touba nga xam ne day mel ne ci jamono jiñ toll nii mooy capitalu mouridisme ak ni mu toll ci bireyaay ak ni mu gaawee màgg ci wet yëpp maanaam wet goo ko jël rek ci économique ci suuf si ni muy yaatoo nit ñi di ko dëkkee
ci jamono jiñ toll nii mënee su ko lënkale ak dëkk yi ne ci biir réew mi lu dul Dakar rek lañ ko mën a lëkkale ci moom lañ ko mën a compareel ci ab rëyaay daanaka te bu ñu xoolee Dakar jiitu na Touba ay at yu bare kon Touba ginnaaw noonu la tëddee deesul mën a jàpp lenn rek ci ne lu ne rek moom dafa nuroo ak aw turandam boobu maanaam aw turandam boobu nga xam ne moo ne ci aljanna comme ni ma ko waxee léegi waaw comme dëkk bi ni mu yaatoo ak ni mu gaayoo màgg nga xam ne bañ ko sanc ak léegi yàggul lool ba noppi daanaka ñu koy méngale ak Dakar loolu da nga ciy dégg ne kon Touba dafa nuru aw turandam ci aljanna maanaam aw turandam ma nekk ci aljanna da ko nuru ci yaatuwaay boobu ba tax na kon sëriñ bi li mu doon ngaan ga ak di ko barkeeloo ak di ko niitoo ba tax mu tudde Touba turandam boobee ci aljanna day mel ne loolee lépp yàlla defal na ko ci tawfeex ba mu am ko nga xam ne daal lam ci doon yaakaar lépp yàlla defal na ko comme ni mu ko waxee ci bayit bi ne suñ boroom yaa ma defal li ma doon yaakaar lépp yow yaa ma ko dëggalal ba loolee am yow mi nga xam ne yaay aji tedd ji yow mi nga xam ne lépp lu ñuy yaakaar rek lépp lu ma yaakaar rek loolu mi ngi fi yow yaa ma defal daal ba sama yaakaar du tas benn yoon kon Touba ci barkeb Serigne Touba ak ci barkeb turandoom boobu nga xam ne moom la ko Serigne bi tuddee tam nekk ci aljanna buñ ko xoolee Touba daa mujj nekk sax dëkk bi nga xam ne bu Dakar jàllee mooy dëkk bi gën a yaatu ci biir réew mi yëpp te it moo gën a gaaw ak màgg ci dëkk yi ne ci biir àdduna bi yëpp mu mel ne kon Serigne Touba la ma waxoon ne suñ boroom yaa ma yaatalal ak yaatal goo xam ne lu bare bari ci mbooloo mi danañ ma ci ñee te yaatalal googu nag yaa ngi ma ko defale ci sama dëkk bii nga xam ne fi laa nekk di Touba waaw kon ci mujj ko ama hasasin te mooy 1305 ci atum jullit tolloog 1887 gannaaw boo xamee ne nii julli nañu jullik tabaski ba am juróomi fan waaw ci la sëriñ bi nag jugee Touba ci la sëriñ bi nag jugee Daaru Salaam dugg nag ci biir àll bi nga xam ne ca booba jamono ab gott la woon boo xam ne daal daanaka mënees naa wax ne ay njaay àll ak i gaynde rek ñoom ñoo fa dëkk ci penkub càmmooñu Daaru Salaam foofu la féete sëriñ bi nag dugg ci biir àll boobu di ab diir boo xam ne daal mën na fukki fan ak juróom nga xam ne murid yi taxul daal ñu xam fu sëriñ bi nekk bi nga xamee ne nag ñoom dem nañu ba jaaxle lool gëlëm lool ci mbirum sëriñ bi maanaam ginnaaw am na fukki fan ak juróom yoo xam ne taxul ñu xam ci sëriñ bi dara loolu nag jaaxal leen ndax boobu sëriñ bi moom rek moo génn dugg ci biir gott bi ba mu mat fukki fan ak juróom te booba àll bi dafa dansé lool ndax mbir mu nekk daal mënees na ko caa fooge ne ku dugg ci biiru àll daal soo amut ndimbalu yàlla rek moom mën naa yéeme lool ndax booba day ab àll boo xam ne dafa bari ay garab yu duggante maanaam àll bu lëndëm la yoon yi lëndëm lool moom daal nekk àll bu doy waar bi nga xamee ne nag jaaxle gi am na nag ci murid yi ak taalibe yi ci la fukki nit ak juróom daal di jóge nag ngir gëstu sëriñ bi fukki nit ak juróom yooyu mooy sëñ ma Lamin Njaay ak sëriñ Mamar Dia Layaabe ak sëriñ Masamba Buso ak sëriñ Adama Sall ak sëñ Madu Moxtaar Jang ak sëriñ Abdourahman Lo ak sëriñ Amadou Ajara ak sëriñ Mambar Mbay Gol ak sëriñ Mamar Buso ak sëriñ Ibrahima Dieye ak sëriñ Njoona Ka ak sëriñ Amadou Gueye sëriñ Mayas Umu Mbay ak sëriñ Moxtaar Penda Jang sëriñ Omar Soose nga xam daal mën nañu fukki nit ak juróom ñoo daal di jug nag ngir gëstu sëriñ bi ci biir àll bi daal di ngànnaayow ñoom ñëpp dañoo ngànnaayow dugg nag biir àll bi bañ ko defee saxuñu daal ay fan maanaam diir bu gàtt rek ñu daal di dajeeg benn rëbbukat boo xam ne turam mooy Buubu Ja moom
Mbàkke Bawol la dëkke woon waaye da daan ñëw daal di rëbb ci wet googu bañ ko gisee nag ñu laaj ko sëriñ bi mu daal leen ne daal bi nga xamee ne daal jóge na ci déeg bi nga xam ne fa la baaxoo daan rëbbe te déeg boobu mooy mbal lañ ko gën a xamee nee na daal gis na ci ak garab loo xam ne daal maanaam nuru na nit yaakaar na ne moom la maanaam ki ñu koy laaj te mooy sëriñ bi ba mu leen waxee loolu ñu daal di sàkk ci moom maanaam ñu daal di sàkku ci moom ne ko daal kon buñ mënoon a ànd ba àgg ca bërëb boobu nga wax mu daal di nangu mu daal di jiitu ñoom it ñu daal di topp ci gannaawam ànd ak moom biñ ñëwee ba jege sëriñ bi mu daal leen koy junj ne leen ma nga ne moom boobu ja nag mu daal di wëlbatiku daal di dem bañ ñëwee ñu daal di fay fekk sëriñ bi daal di toog nag ñu fekk sëriñ bi mu toog ci ron garab googu mu leen waxoon nga xam ne mooy garabu mbépp moom la ko wolof yi di wax sëriñ bi leeral leen ba ñu agsee na leen bërëb bi daal laa doon seet waaye nag noo ngi sant yàlla ci tawfeex ak sunu boroom gis naa bërëb bi daal leen di wax ne nag mooy waaw neen gis naa bërëb bi léegi nag wax nañu ne bërëb boobu nga xam ne moom lañ ko fekkoon mooy fi nga xam ne fi la ñu tabax jumaay Tuubaa ju mag ji fi mu ne waaw bi nga xamee ne loolu am na sëriñ bi da leen digal ne leen mën ngeen a toog fii su ko defee ngeen defaral ma fi kër goo xam ne nag guddaay bi juróom-ñeent fukki mètre lay doon yaatuwaay bi nekk juróom-benn fukki mètre waaw loolu leen sëriñ bi wax ñoom mbooloo moomee sëriñ moom daal di delluwaat Daaru Salaam waaw ba mu fa delluwaatee nag gannaaw bi nag la jóge Daaru Salaam complètement ànd ak njaboot gi daal di ñëw Touba loolu nag mi ngi amee woon ci weeru jumaada thani mooy maamu koor waaw ci jumaada thani mooy maamu koor yaakaar naa waaw weer wi nga xam ne moo jiitu maanaam rajab mooy maamu koor kon ci la loolu amee woon ci njëlbéenu ama wasasin te mooy 1306 tolloog 1888 ci atum tubaab sëriñ bi nag ba mu ñëwee Touba am na fa juróom-ñaari at bu ñu seetloo nag Touba ak Darou Salaam mi ngi sore ci lu toll ci ay juróom-benn kilomètre kon noonu la sëriñ bi wéyee nag ci li nga xam ne mooy lim baaxoo di deftaan nga xam ne mooy aadaam mooy mission bi mu baaxoo nekk te mooy di yar nit ñi di leen yéegal boole ci di taalif ci di tagg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def zikr di tagg yàlla ci loolu la sax nekk ca yemu caat daa di sanc yeneen bërëb yoo xam ne ne moo wër Touba waaw ay kër yoo xam ne daal kër yu taqali ko lu mel ne Daarul Rahman ak lu mel ne Daarul Manaan ak lu mel ne Daarul Xudus ak lu mel ne Daarul Minan ak Daarul Alimul Xabir yëpp sëñ bi da ko def ngir bëgg a am rek environnement ay bërëb yoo xam ne rek jaamu yàlla dana fa mën a am liggéeyal fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana fa mën a am ca na mu ko bëggee kon gis nga ci béytam bi da nga ciy dégg ne bërëb yi muy defar yëpp rek bërëb bi jaamu yàlla la ci jublu ndax fii mi ngi ñaan naan yow sunu borom nag ma defal sama kër yëpp mu nekk ay jàkka waaw yow yàlla yow mi nga xam ne yaa dàq ñi nga xam ne du ñu sujjóot duñ la jaamu yàlla dàq waaw yow sunu borom nag ma defal loolu daal di waxaat ba tey ne samay kër ak li ma yàlla tànnal ci ñi may dëkkaale ñoo ñëpp yàlla musal na leen ci lépp luy indi xartangal àddina ak alaxira nga xam ne kon ñoom ñëpp ci lu baax rek la ñuy nekk waaw gis nga feneen mu ne yow sunu borom mbir yi nang ma wan dëgg-dëgg mbir yi waaw mooy mbir mu nekk rek naa cee gis yàlla waaw sunu borom nang may wan dëgg-dëgg mbir yi yow mi nga xam ne yaa may di ma defal ay kër ak ay ker waaw nga xam ne kon yooyu yëpp da nga ciy dégg ne bërëb yëpp rek
da koy def ngir sant yàlla ak jaamu yàlla. gis nga fii mu ne defal ma sama sanc bii nga xam ne mooy Touba mu nekk loo xam ne sa jëmm rek mooy tax maanaam sa jëmm rek moo tax ma di ko sanc ak di ko defar. waaw yow sunu borom yow mi nga xam ne yaay kenn te amul kenn ku la nuru maa ngi lay ñaan loolu nga defal ma ko. kon liñ doon wax ci Touba foofu la yem. ñu ñëw nag ci Mbàkke Bari nga xam ne mooy ñaar fukkeelu dëkk ak ñett ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa nga xam ne moo ko sanc di Mbàkke Bari googu Mbàkke Bari. kon waxoon nañu leen ne fi nga xam ne mooy Jolof bokk na ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa ci jamono yi nga xam ne mi ngi toll ci njàng. waaye nekk googu nag mooy nekkam gu njëkk ci Jolof. bu dee ci bunt bi nag dañ ci wax nekku ñaareelam waaw ci Jolof ci suufu su Mbàkke Bari nga xam ne fa la jóge dem ci tukkib géej gi moom Mbàkke Bari. sëriñ bi nag juróom-ñaari at la am Touba. yàlla dafa ci biir juróom-ñaari at yooyu lépp rek doon lu tawfeexe ndax dong yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom seen pësteef seen itte dafa gën a kawe seenu taalibe gën a yokk. sëriñ bi am ci ñu ci wàcce am ci ñoo xam ne ma ngi leen téye. addiye yi ñuy indi bari lool di jóge fu nekk mel na taw waaye sëriñ bi nag alal yi ñëw yëpp rek da koy jàppe rek muy mbirum àddina maanaam xañatum àddina la koy jàppe du ko jox importance lu dul ne buñ ko jëlee rek def ko ci loo xam ne mooy lu neex yàlla. waaw neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne defal ci ay daara ak yu mel noonu su ko defee mu wëlbatiku nekk aw yoon pour mën caa amee tuyaaba. waaw mu nekk ab yóbbal pour ëllëg su boobaa loolu rek mooy lam cay soxla. waaw nga xam ne daal da koy lu mu ca téye rek mooy loo xam ne da koy def ab yóbbal pour ëllëg man caa defare ëllëg yowmal xiyam. moo tax gis nga ci béedi yi nga xam ne moo ko def da cay wax lu mel noonu ne lu ngeen ma gis ma di ko jariñoo ci àddina ci jamono ba ma koy jariñoo ne ngeen xam ne loolee ab yóbbal la pour ëllëg. ab yóbbal la pour ëllëg te mooy ab yóbbal la daal pour sama dugg janna gannaaw boo xamee ne nii maa ngi ci jihaad ji nga xam ne moom laa nekk ak jaayante gi nga xam ne jaayante naa ko. lu ngeen ma gisee rek ma di ko jëriñu ci àddina nga xam ne loolee ab yóbbal la pour ëllëg. kon sëriñ bi dafa jublu ëllëg ci léppam bàyyi àddina si nga xam ne day jeex. gis nga ni mu ko waxee ci baytam bi ne yow mi am xel bàyyi liy jeex te nga sàkku ay xéewal yoo xam ne nii du jeex mukk. waaw nga gis alxuraan day wax ne yéen ñi gàtt xel waaw te mooy yéefar yi ak ñi nga xam ne rek moom amuñu ndimbal àddina la ñuy jéem a gënal ci alaxira. waaw te alaxira mooy li gën te mooy liy des. waaw gis nga suñu borom ne li nekk fi yéen day jeex waaye yàlla moom la nekk fa moom mooy liy des. kon sëriñ bi ba tey ci béytam bii ñuy bëgg a wax leeral na fa ne moom àddina du ko tax a jàq maanaam ñàkk àddina du tax mu jàq. àddina si nga xam ne maanaam du dara amut solo amut nekkul lu am valeur. moo tax mu naan fii yow mi nga xam ne yaa may jéem a yedd ci lii ma nekke gis nga béyit bii fi ne mi ngi bokk ci xasida mi ngi bokk ci xaaloolu yar kan ca mujj ga. waaw mooy bi sëñ Mor Anta Sali la ko waxoon naa ko ci gannaaw bañ ko waxee loolu mu ko wax ak lam ca tontu béyit bi ca la bokk. mu mel ne daam ñu mu doon waxal ne yow mi may yedd ci lii ma ñàkk a jël te mooy li ngeen ma wax pour ma def ko muy mbiri àddina yi ma dugg ci te ma gàndal ko nga ma ci yedd bul baril yedd gi. waaw
bàyyi maa yedd ndax man ñàkk àddina mënumaa tax a jàq mënumaa tax a tiit waaw kon àddina day wore ay woro la rek lu bari ci mbooloo mi lu bari ci nit ñi war nañ leen ci àddina nax la leen moo tax yàlla di wax ci alxuraan ne yéen nit ñi na ngeen xam ne li ma leen dikk loolu lu wér a wér la lu ama la luy ñëw la kon nag dunduk àddina gii bu mu leen war seytaane mi nga xam ne ab waraakoon la bu mu leen war ba tax ngeen bëgg a jàpp ne lii ma leen wax du am gis nga waxate ne ci alxuraan ba léegi moom sunu borom ne ki nga xam ne dafa bew jël àddina jiital ko ci àllaaxira kooku day bu ëllëgee lañ koy fee mooy aljahim waaye ki nga xam ne nag dafa ragal boroomam xam boroomam mooy kan mu teg ko palaasam ragal ko jaamu ko bakkanam bii ko yàlla joxe mu fexe ba du ko dugal ci bànneex du ko dugal ci loo xam ne rek mën na ko indil ay gravité day fexe rek ba tere bakkanam ba du na ci lam bëgg nee na ki def noonu bu ëllëgee yow ma xëyam fa ko yàlla fee mooy aljanna waaw te mooy mahwa fa inal jannati yal mahwa fa nga xam ne fa la koy yàlla yi fayee mu nekk ab tappukaayam mu nekk fa nga xam ne fa lay sax mooy bu ëllëgee yow ma xëyam mooy aljanna moom mi def loolu lii nag bi ko sunu borom waxee ci alxuraan moo tax sëriñ bi nag daal di tànn mook ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom bokk ci ñaareelu mbooloo mii suñu borom wax te mooy wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mahwa sëriñ bi tànn ak ñamu àndaloon bokk ci ñooñee moo tax nag mu daal leen di sóob maanaam mu daal di dugg ak ñoom nag duggukaay boobu mooy mu nekk ak ñoom ci noonu yi nga xam ne noonu la nekkee woon ak ñoom te mooy bàyyi àddina daal di bàyyi àddina daal di wut àllaaxira waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax day wax ci xadis gis nga mu ne àddina mooy xasob jullit bi waaye mooy àjjana yéefar bi waaw kon day mel ne li fekk jullit bi mi ngi fi rek daa war a jàpp ne moom mi ngi ci kaso ab kaso nag bu fa nit nekkee daa war a fexe bay yëngatu ak di def loo xam ne moo koy génne ca kaso ba mën a nekk ci jàmm mooy toujours rek daa ba di góorgóorlu ba bu demee yomal xiyam mën a nekk ci jàmm loolu la war a def moo tax mu ne nag bu dee yëfër bi nag moom day jàpp ne moom mi ngi ci àjjana di noos loolu mu koy def waaw kon loolu mooy différence bi diggante jullit bi ak yëfër bi kee moom day jàpp ne mi ngi ci kaso kii moom day jàpp ne mi ngi ci àjjana moo tax kee toujours day sonn ne ci coono et cetera sëriñ bi nag bu ñu seetloo melal ne àddina nim ko dëgmale woon ci jalbeen ak nim ko wanaate gannaaw boo xam ne sëriñ bi jaayante ne ak boroomam ba tey mi ngi melal àddina nim ko dëgmalaate dëgmalu ñaareel waaw mel ne daal ñëw mu mokk lool ci kanamam te fekk na boobu moom sëriñ moom xoolu ko moom ma ngay xool ki nga xam ne nag mooy boroomam moo tax mu ne àddina dëgmaloon na ma wut si woon na ma ci njëlbéen waaye dama ko jaay ba ma ko jaayee moom àddina mënatuma jëng waaw mënatuma jaar fenn daal ba tënk ma waaye nag gannaaw loolu gannaaw boo xam ne def naa lii nag moom àddina dafa mel ne lu ma wan gannaaw xam naa di ma natt di xool ba xam waaye man it ma ne fa ma nekk rek jëngu mu mukk di jëm ci moom ndax xam naa ne moom kërug ay lëndëm rek la bi man nattoo ba xam ne man maa ngi ci la ma nekk te aw ma ci moom soxla mu mel ne damaa dëgg ma laat nag waaye nee na man fekk na boobu man maa ngi ci la ma nekk rek man daal maa ngi dëgg mal yàlla mi nga xam ne moom ay desalal samay xéwal ba faw bu ñu xoolee xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ba tey yonent bi day wax ne koo xamee ne nii àllaaxira dafa nekk sa yéene mooy sa itte jëpp looy duggut àllaaxira rek nga cay wut nee na yàlla da lay téel sa mbir waaw daal lay defal ak koom goo xam ne maanaam da koy def ci sa xol mooy maanaam dara daal maanaam du fees sa bët lu sa borom waaw nag sa borom rek moom ngay dund te bu xasee bay dund sa borom da ngay jàpp ne am nga lépp
waaw su ko defee su boobaa nag boo nekkee ci xaala boobu addina day daal di ñëw nag mokk ci sa kanam waaw mooy lépp day yomb ci yow kon xam naa ñu yemale foofu band bi incha allah ba yeneen yi ñëw ñu àggale ko